on the beat. jarul guddal ay kàddu tey di nga gàtt fan. taal bi mbër bu dul bàkku mee ku mu jàpp daan. ñeel waa Cees seen taal bi di jëppeet ku teg teen taw mu fay balaa nawet. bien bii la ak taal bi noo mi ngi soog a dal sa son bi amul sidit day bàyyi mel ni musoo ko dal. mbele mbele gi coow la jur ngeen tiit ma soppi leen ay show def leen sam fit moo tax balaa jant di soow yéen ñëpp lay siit. seen gém bi dem matuma daaj bro bàyyil ma tuxal ko Cees bari de laay njëkk a aaj te fii ku fi yëngal ma def la sa kees. plaisir bi ci sexe du jur góor yow xam nga ni gaynde du jur mboot. taal booy bëri nga caaj non non aju loolu dafa fees maa ngi feeling pour dolli si paaj kon li si des nekkul lenn lu ma tee. li mooy càcc feeling pàcc même su ma taxoon damay dégg daaj dinaa job ba fay li maa dara bi daj loolu rek a tax na xaw ma luy nelaw su may bind samay texte ba guddi gi di xaaj ndax xam naa ne boule bi suy tourné du waaj. baal ma teggi tànk di ko coos képp ku sikki sàkka na ma moos wàcce na ton bi yokku tuuti dose képp ku sóoru dina overdose safal ko sàpp capp di ko soos tàll bu tàkk ba rent ko koos. sax saxe say MC du gaaj saf safal di sàppali yokku ci daaj sax saxe say MC du gaaj saf safal di sàppali yokku ci daaj. One down on the beat.